asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki Sénégal tey nag dama ànd ak sama rak Pape Moussa Diop borom PMC Alhaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh TV ànd ak suñu rak Alioune Thiam ñëw seet si suñu sëriñ seet si nit ku baax koo xamante ni taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul taalibe Serigne Mbacké Medina di Serigne Mbacké Ndiaye nekk ci dëkk bu ñuy wax Touba Dior tabarakallahu di nit ku baax koo xamante ni saafara jàngoro yi doomi aadama yi julliti yàlla yi tabarakallahu ku am soxla mu taxaw ci di dajale xale yi di leen jàngal alquran di def ci ñoom xam-xam te laajul kenn ñaari dërëm ñoom nag benn émission boo xamante ni man ak sama rakk ji Pape Moussa Diop ñoo koy def tudde ko waajal màggalu Touba waaye ñu bëgg ci barke ndax barke bi nga xamante ni moom la sàkku ci baayam ci wàllu tarbiye ko ci wàllu jàppale ko ci wàllu taxawu kër gi ñu bëgg koo commencé ci moom li ñuy def nag mooy dañuy nuyu sëriñ ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi leen di ziar bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di sant suñu borom bu baax di julli ci yonent bi ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Seexul Xaddiim suñu yaakaar tey ëllëg di sant suñu sëriñ Cheikh Waalo Mbàkke moom sëriñ Ibra Absatu di sant suñu ñaari waajur jërëjëf sëriñ tey dañu fi ñëw seet si la li ñu njëkk a jaaxal première question bi mooy ñu gis Touba Dior ni mu xawe soriyo ak dëkku taax yi ñu ñëw nga def fi investissement bu toll nii loolu ambition bi fan la jógee. lépp ci sant yàlla rek la aju ak di jëfandikoo alxuraan ñuy ay doomi soxna sunu borom li mu wàcce lépp li ci am njariñ tey ak ëllëg ci nit ñi la ko teg tey nit ñi kenn féetewu ci kaw ñi jullit yi jàng alxuraan di ko jàngale moo tax ñu jàpp ne lu baax lu nekk rek fu mu nekk boo nekkee ci alxuraan di ci dox dib taalibe te dëggal lu baax lu nekk rek war na laa mën a fekk si ñu natt suñu borom rek ci alxuraan ak baaxuk sëriñ bi moo tax li nekk fu nekk ñu jéem ko indi fii te lu baax lu nekk jàpp naa dinaa ko fi indi waa ndey dimbali suñu borom wallaay ndeysaan dañu gis sëriñ bi investissement bi nga fi def tabax fi lu toll nii saal yi nga def ci climatiseur tabarakallahu xale yi conditions yi ñu nekk ñu teg leen ci conditions yu am solo li ñu bëggoon rek exactement mooy daara alquran ji naka nga ko def ba samp ko fan la dikkee. waaw daara ji dañ koy sant yàlla di ko sante Serigne Touba ndax defaluñu yàlla dara lu tax mu def nu ay jullit defaluñu yàlla dara it lu tax mu def ñu ay murit defaluñu yàlla dara it lu tax mu def ñu ay doomi soxna fa alxuraan jëmbal ko ci suñuy dënn ay waajur yu baax meññ na ñu fekk leen ñu di ci dox ñu jàpp ni liñ mën a faye kon sunu borom doonte mënee su koo fay defar ndaw ñi jàng leen alxuraan te yar leen man dama tarbiyewu sama waajur ndax bi ma jàngee ba ñëw dawalal naa ko sareet juróom-benni at dawalal naa ko oto fukki at ak ñaar yoo xam ne maa ngi nekk ci tool yi maa nekk ci daara ji di jàngale waaye fu ma ko musaa yóbbu ci àdduna rek damay dégg fu ma am yaakaar day wax ni moom ak dundam du sax waaye bu sañal alxuraan sax fi moom loolu rek lay sàkku loolu nag bi ma gisee mu yàgg ko dugal samay nopp bi ma jotee buntu néeg li wolof di wax may ci laa wax ni may sama dund du sax waaye may dinaa fexe alxuraan ji sama baay bëgg mu sax fi dinaa ko fi saxal ci nekkam ba jamono yu bokk nekk fi dina xam ne li mu doon ñaan yàlla may na ko ndax xaw ma kuy jiitu ma ak moom yàlla na fi yàgg te wér waaye dinaa teg alxuraan ci condition yoo xam ne ku fi mën a nekk da ngay saytu rek loolu tax mu wutal alxuraan kër foofu ngeen fekk donga yi def naa 3800 mètres carrés la bi may ko wut tam dama leen ni deesu ko doon deesu ko moom alxuraan rek ko moom moom laa ko wutal da yor fi ay dongo kon maanaam foofu bokkul ci sa patrimoine personnel tey jii bu demoon ba yàlla def nga dund ñaar téeméeri at dëddu kenn du ko miraas. déedéet loolu kenn du ko miraas kër gi alxuraan ko moom bi ma koy def sax am na ñu ne wax naa ma def ko benn parcelle ndax mu neex a defar ma ne leen adduna day dox
te kaddu gi ma am pour mën a am 3800 mètres carrés bu ma fi jógee ñi topp ci man ndax xamante ne maanaam kaddu googu am déet moo tax ma fàggu ko rek defar ci li ma ci mën a defar li des ma bàyyi fi diirub jamono alxuraan moom ko li ma jublu tam jëmbat alxuraan jëmbat bu toll ni bu ma fi jógee keneen ko fi nekk liggéey bi bañ a laal suuf ni ko sëñ Muntaxa di waxee loolu lañ ci nam li waral internet gi tam nga xëy dama leen dugal def leen internat ñuy jàng ñuy di leen yar teg leen ci condition yu baax te kenn joxewul benn dërëm maay dundal maay wodd maay faj li waral loola mooy nit dafa amul lu gën doomam alal ba alal jeex dooma ci gën wallaahi bu nit muñee yónnentu doomam wut ba neexu doom fab ko jox la moom jaanam wàcc na boo ko tegee ci condition yi nga ko war a teg jàngal ko ni nga ko war a jàngale itam sa jaan wàcc na donc dama leen di wax ni ku jàng sa jaan wàcc na ku jàngul sa jaan waajur wàccu na sama jaan wàcc na waaye ku jàngul sa jaan wàccul wallaahi buñ ma faban jox leen ma di leen demloo tool wala ma di leen yalwaan loo wala ma ñàkk leen a jàngal bu màggee man la ñuy mere loolu moo tax ma dugal leen foofu bu dee jàngalekat yu xarañ weer wu ne ma ñoo def examen jàngalekat ba tege ci aw yoon ma bàyyi fi ba tegu ci aw yoon ma jële fi Serigne Saliou daan wax jàngale xare la ku dóori daw nga fi mu ne ñuy jàngal gone yi dañ leen di naxtaan ba def ci ñoom xam-xam te kenn du dóor ndax dóori dama koy aaye waaw ndax xale da cee bari ñoo xëy boo dóoree ñàkk leen ki nga dul dóor sax am na ci koo xëy bu gisee kun dóor rek moom li mu war na xam ñàkk na ko loolu nag suñu borom mi ngi ci suturaal ñu ngi ci sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba ndax liggéey bi li muy métti métti ak li muy diis li ñu def ci dongo yi mosuñu koo wuti suñu borom mi ngi ko fi indi kon nag loolu muy sant yàlla ak doyloo alxuraan. kon xale yi fii ñëw ñëpp amul kenn koo xamante ni way juróom dina joxe ñaar dërëm. déedéet kenn du joxe dara kenn du yalwaan kenn fayul weer kenn joxewul àllarba kenn dimul tool lépp daal ci ginnaaw kàttanu yàlla ak mbaaxam ci mbagg mu ndaw mi la tege maa def lépp tey dongo yi li ñuy jëfandikoo man ci laay jëfandikoo li ma ci jublu mooy xool yi leen di toggal nu mu mel ndax mën naa leen a sumbil wala ma defal leen mbaaxal wala nangam du tey dinañu dund waaye maa bëggut loolu. li ngay dundee fii ci biir kër gi moom la ñuy tibbal ci xale yi. waaw li may dundee fii ci biir kër gi moom la ñuy tibbal xale yi ci la ñuy dund ñoom ci la ñuy añ li ma añ ci la ñuy añ li ma reer ci la ñuy reer li ma ci jublu mooy saytu seen dund seen kaamil yaa ngi nii seen ordonnance nga ci biir li ñuy soxla lépp daal am naa docteur boo xëy fukki fan ak juróom yu ne dimanche bi ci jëkk dañoo saytu leen mais fay saytu seen wér-gu-yaram loolu yëpp it jubluwuñ ci àdduna dañ ciy jublu sante ko sunu borom sante ko Serigne Touba ndax yàlla damay defal lu nu jomb bu ko neexan def nu ay yéefar bu ko neexan def nu ay mala waaye def nu ay jullit def nu ay doomi soxna su alxuraan dénkuñu ñu bañ mu réer rek loolu moo tax ñu di ci sonn waaw. duñu waxtaan nag ba bàyyi te waxuñu waajal màggalu Touba gi nga xamante ni tabarakallahu am na murid yu bari sax soo leen waajee ndax yaa ngi waajal ñu mer pare nañu la ñuy wax ndax Serigne Mbacké pare na. waaw Touba màggal gi wala déet. waaw noppi naa suñu borom dogal na noppi naa bu yàgg. waaw ndax màggal moom daaw bi may tàggalikoo ak taalibe yi dama leen ni tey la màggalu Touba ñun waa ma li man suba laay tàmbali waaj màggalu déwén ci biir at mi. bis bu Serigne Mountakha joxe woon ndigalu nañu màggal man ma màggal na ma màggale woon daaw mbaanu ko raw noonu lay waaj a màggal. waaw duma xaar ban des tabaski ba noppi wala korite ba noppi la nangam may door waaj màggal déedéet ñi ma xam sax dañu may ree bis bu ne dama naa leen màggal gi nangami weer ci des ak nangami fan. maanaam noonu laa ko jàppe ni waxtu julli wi di ñëwee ma di ko xam noonu laa xamee màggal gi buy ñëw ñaata weer ci des ak nangami fan. ñaata weer ci des ak nangami fan bu sëriñ bi joxe woon ndigalul ñu màggal fukki yoon ci at mi dinaa màggal fukki yoon te màggal gu ñëw day gën a neex gi jàll man nag dama amul programme àdduna bu dul màggal. waaw déedéet am ma waneen xew may def lu ma waaye di lebal ci màggal nga ma koy lebal lu ma waaye di fay ci màggal nga ma koy fay ñu ànd sant Serigne Touba. jërëjëf li ma bëgg a xam mooy ban njariñ la Serigne Mbacké yëg ci màggal gi ba jël yëpp delloo ko Serigne Touba jël xewam yëpp mu dindi ko jox ko màggal yan njariñ nga ñu mën a wax ci yoo xam yaa ngi koy yëg ci màggalu Touba. màggal li ciy njariñ laamee sax mënu koo tudd. danga koy dund ba noppi di ko daj. ndax jamono yi nga xamee ni maa ngi dem di màggali mel ni kuy seetaan si. gis naa ne bu ma daan dem daanaka essence damay të. damay lijjanti ba am essence door màggali.
léegi bi nga xamee ne nag jël naa màggal gi comme ni ko sëriñ bi santaane ma koy defee noonu looy màggal ba desal millions yu bari laa ciy def waaw te du ma ko yëg te gis naa lu ma ci def ren bu déwee ne damay am lu ko ëpp te it damay dégg waxkat yi di wax ni ngéntelee ma jàpp wala tabaski gee ma jàpp wala nangama ma jàpp waaye màggal gee ma jàpp moom wala bor bi ci màgg gi laa ko amoon loolu moom bëriwul waaw Sëriñ Tuubaa nag day koo xam ne boo amee bis yaakaar ko ci mu defal la ko ba mu jag kon bisam moo koy defaral boppam ba mu jag da koy defar ba mu jag nag yow mu bàyyee la sag bi waaw lu mooy sëriñ bi da lay defaral sa mbir ba mu jag mu yow mu bàyyee la sag bi kon nag ñi ngi sant Sëriñ Tuubaa yëg nañ ci sunu bopp ne bi ñu yoree màggal gi di ko màggalal sunu bopp fonk ko ba sëriñ bi xamal boppam ni fonk nañu ko fi mu nu yóbbu Moustapha àgg tey ñi ngi séentu fu ko gën a kawe sant Sëriñ Tuubaa jërëjëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu sëriñ bi dégg ngeen ko jël na yëpp delloo ko ki nga xamante ni mooy sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul borom màggal gu mag googu nga xamante ni na mu waxee woon ni noonu la ñuy màggale sëriñ Mbàkke noonu la koy defee bàyyiwu ci dara ndax dem naa Touba gis kër gëmu fa tabax ngir teral ci taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi xam naa nag mbokk yi ni ñuy def mooy da ngeen nuy may ñu daw dem ci daara ja xool xale yi nu ñu toogee waxtaan ak sëriñ bi. ñu ngi leen di mbokk yi di leen ziar bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci daara yi Serigne Mbacke Ndiaye fii ci Touba Dior njàng mi nag moom gis nañ ci avancement bu baax a baax ndax biñ fi duggee ba tey janvier ba tey gis nañ ni janvier lañ fi tàmbali woon le 3 janvier 2022 ñu ngi fi dugal le 1er janvier njàng mi ngi tàmbali lundi le 3 janvier biñ ko évaluer nag wax dëgg yàlla mi ngi dox bu baax a baax te jàpp na ni diir bu néewit liñ ci bëgg bu soobee yàlla danañ ko ci defal 304 daal moom normalement war nañ ko nit war na fee mën a wàcce alxuraan ba mokkal maximum 4 ans moom waaw mën naa mokkal alxuraan bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون sëñ Mbacke moom nit la koo xam ne moom wax dëgg yàlla dama toujours dama koy ñaanal yàlla ndax lu mel ni ku ko taxawal xale yu bari nii nga di leen dundal jox ndékki jox añ jox reer jox ay garab di leen faj ba pare laajoo seeni way jur dara loolu dafa yomb ku man loolu jàmbar dëgg moo ko man kon kooku dafa jara ñaanal jara jàppale te it moom laajut kenn dara ñi nga xam ne dañoo am seen ay yéene bëgg koo def dimbali ci daara ku ko jox xam naa ne yow def nga ko fi nga ko war a def ndax moom du laaj dara yàlla xam na ni barki dem rek jox na ma ay garab yu bari ay saabu lu ne lay jox xale yi pour bëgg ñu nekk ci condition yu baax ay boros leen di jënd ay pat saabu yu baax yoo xam ne leer na am na ñoo xam ne nga seen kër sax duñ ko jëfandikoo. mu ni naka ngay soññee taalibe yi ci waajal màggal gi préparation 18 safar. waaw ñu ngi soññi jullit yëpp di soññi taalibe yëpp fu waay nekk ndax Serigne Touba dafa gore wallaahi mun maa sori ci moom nag parce que moo ko tuddee rek sama xol day fees Serigne bi dafa gore ndax li ko yàlla may mën naa ñëw nëbb ko wala mu denc ko ba delloo ko wala mu jox ko ay doomam dafa ñëw nag daal di koy tasaare ci àdduna bi yëpp ñëpp jot ci xéewal mag du nekk ci loxo yu noonu juróom-ñetti at yu manqué ñetti weer lam ca jële ñu dala ko yombalal mbiri Sëriñ Tuubaa ku ko bëgg a yombali ku la ko yombalal mi ngi ci yoonu xañ la ko sëriñ bi lu mu musaam cib dënn la ko dal mbaa cib ja musa tëdd di nelaw yàlla may ko dara musa lekk bay secrétu yàlla may ko dara liggéey yàlla rek ak sangam bu tedd ba moo ko may li mu am li mu wax nag dafa yomb sant leen ma sunu borom ci biir cant googee muy xéew yi ni xéewloo wala courant bi ñuy am wala oto yi ñuy dawal lépp àdduna ci biir cantu Sëriñ Tuubaa googu ci lañu ko am nit nag bu la abalee ay bët da ngay xool fa ko neex kon nag maa ngi soññi jullit yëpp di soññi murit yëpp di soññi taalibe yëpp safar teru na bu ko dara fekke daal man sama doole du ko fekke sama xam-xam du ko fekke sama dara du ko fekke lu ma am dinaa miraasu ci màggal gi ba jeex
balaa déwén sëriñ bi dafa ma lu ko ëpp dama bëgg nag ñëpp miraasu fab seen lépp ñu dem Tuubaa màggale yàlla na yàlla dolli jàmm ak tawfeex def ay yoon yoo xëy dañ dem ci jàmm ñibbisiwaat ci jàmm ba ñu ko yéenee sëriñ bi defal leen ko noonu ci barke Seexul Xadim barke Sëriñ Mbàkke Madina. jërëjëf duma bàyyi Pape te posé wu ma ko benn question mooy dama gis nit ñi ni ñuy jógee fu ne ci àddina di ñëw di ko seet si fii ndimbal gi nga ciy def nga xamante ni nit dafiy ñëw waxtaan yu diis la soxla nga te daj ci lu ne te doo ko diisal loolu fan la jóge waaw loolu tam ba tey lu ñu fi fekk la li ñu yor di ko yëngutoo sama waajur moo ko yor di ko yëngutoo ma ànd ceeg moom di ko bindal di ko dalal gan ñi di ko tarbiyewu ba suñ borom dogal ay atam mayeetu ko ndax mi ngi gane jamono 1926 fi ne mag la lool xel mi xaw a dem mu jël liggéey bi jox ma bi ma ko jox tam dafa am yu ma dénkoon dama maa ngi lay jox loo xam ne képp ku koy jëfandikoo sa biir dafa war a nëpp ndax xam nga luy biir bu nëpp ma ne ko déedéet mu ne ma mooy wanaasu secret nit dina ñëw cee wax la loo xam ne du ko wax baayam du ko wax yaayam du ko wax soxnaam du ko wax kenn te bu ñëwee cee wax la ko ndax yaakaar gum yaakaar ci yow boo doonee ab waxkat nag da ngay tas jamono kon ab sëriñ biiram daa war a nëpp bi ci dolli ko mun ma bu ci sase bu ci dogu bu laaj kenn dara bul ni kenn di nga am nangam bul ni kenn jox ma nangam teel joxe alxuraan tey wax dëgg boo ko defee loo ci bëgg rek suñu borom mën na la koo may loolu nag lanu suñu borom dimbalee tey joxe alxuraan tey wax dëgg ñaar yëpp yàllaa ko moom ni ma alxuraan yàllaa ko moom dëgg yàllaa ko moom loolu tam suñu borom dogal na ci la ñuy dox musuma ni nit di nga am nangam musuma ni nit jox ma nangam ñu ngi wéeru suñu borom ñu ngi wéeru suñu bopp ci suñu borom ak ñi nu yaakaar yàlla dogal na it gis nañ ci njariñ ndax xañ na am na ñuy dajale ay nit di laaj lu bari te li ma ci man mënuñu ko kon barke am na ci loolaa tax rek ñuy barkeeloo kàddug sëriñ bi di dimbali doomu aadama yi waaw ndax yoon yi jëm ci yàlla dafa bari waaye nag man liggéey ci jaam ñi te yàlla tax loolu yoon woowu laa jël ku fi ñëw jaaxle man ak yow sax jaaxle ba mu jeex du ma laaj dara ku fi indi doom joxe war na toll ci yar ak jàngal ma yar ko jàngal ko ñii ma fi yar jàngal leen nga xëy maa leen jàngal sama loxo dama leen jàngal alxuraan ba ñu man ko ma jàng leen métier ba ñu xam ko ma jëndal leen bagage yi ñu war a liggéey seen métier bu dee ko war a am place mu wutal a place takkal leen jabar delloo leen seen i bokk noonu laa doxee ak ñoom ñii fi nekk yéen yooyu laa am ci ñoom te am naa pas-pasu ki nga diggante fi ma lay jàngale alxuraan ak fi ma lay jàngalee métier ba di la takkal jabar doo romb ñaar fukki at ak juróom bala ngay am ñaar fukki at ak juróom lépp sotti waaw loolu ñu koy sant yàlla bu baax di ko sant waajur yi. jërëjëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu maa ngi koy wax sànq rek di wax ni daf lay jàngal alquran ba nga wàcc alquran mu jàngal la xam-xam ba nga mokkal ko mu yóbbu la nga jàngi métier ba nga mokkal ko mu jëndal la ay bagage utal la place boo matee takk soxna mu utal la takkal la soxna ba pare delloo la sa ay bokk loolu moom sama maam daan na wax naan lambi nettali ma fekkee ub làmb jota loolu man maa ko fekkee xam naa ci dara sëriñ bi am na projet yoo xam bu ko amee fii ay taalibeem kese yi ñëw ci maçon ci peintre ci soudeur ci aluminium ci lépp ñoo xam ci daara ji la ñu génne dem jàngi métier ba mokkal ko ñooy ñëw œuvre yooyu yëpp ñoom ñoo koy def kon mbokk yi foofu la ñuy yem dañuy bàyyi sëriñ bi rek mu wax dernier moom incha allahu rabbi ñu tëj sëriñ bi la ngay tëje li ñuy tëje mooy sant leen bu baax ñuy sant di la gërëm di la ñaanal yàlla mu yëkkati mbir mi ba mu nekk télé yu kawe ñëpp di ko seetaan ci àdduna di sant sa bokki taalibe yi nga àndal lii pas-pas la yéene la ndax bu suñ borom dogaloon ma jóg di ko sàkku xañ na mën naa cee fay lu bari door laa déplacé waaye nag benn ànd nekk benn te jiitalu ma kenn teg la ci yow jiitalu kenn teg ma ci ma waral lii ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla defal barke Cheikhul Khadim yal na leen yàlla defal barke yéen itam barke Cheikhul Khadim barke màggal gi barke si Mbàkke Madina jërëjëf mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu loolu moo doon émission bi waajal màggal gi PMC Pape Moussa Diop sama rakk ji Alxaaji Mbengue Diop waaye nag du ñu dem ba bàyyi te santuñu suñu rakk ji nag Alioune Thiam nga xam tey mooy suñu chauffeur moom la ñu àndal moo ñu indi di taalibi Cheikh Ahmadou Bamba bu mag boobu fi ñu koy gis noonu doy na waar waaye nag dafa jàng alxuraan jaar na Kokki jaar na Louga jaar na fépp mais nag ko doy waar la waaye sëriñ bi ñu ngi lay ñaan rek nga ñaanal nu ko yàlla soppi ko bëgg nag nga ñaanalal ñu sama rakk ji Pape Moussa Diop ñaanalal ñu Alioune Thiam ak képp
képp koo xamante ni nit ku baax nga yàlla boole la ci milliardaires yi Seydina Muhammad Alxaaji Mbengue Diop